السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام أيها السادة والسيدات donc tey ñi ñëw ci continuer ci jamu yi defoon nañ jamu muzakkar salim ginnaaw buñ leen defalee musanna muy ñaar léegi nag ñu ngi woon ci jamu yi jamu muzakkar salim lañ defoon tey nag ñu ngi def jamu muannas salim dinañ dem ci vidéo bi ci i'rab bi après defal leen résumé bi inshallah léegi nag mu ne ko lan mooy jamu muannas salim mu ne huwa moom ismun tur la mufradun boo xam ne benn lay tegtale muy singulier muannasun mais jigéen boo xamante ni mu ne ziida yokkeef na ziida yokk nañ fi aaxiri ci mujj ga alifun alif wa taawun ak taa xam nga feene ci jamu muzakkar salim waaw ak nuun lañ doon yokk wala yaa ak nuun fii na alif ak taa la kon jamu muannas salim mu ngi noonu yadul ala akthara min isnatayni mooy ci ñaar lu ëpp ñaar la waaye tam bi ziyaadati alif wa taa comme exemple al amthila misaal yaa ngi noonu ñu ne muallimatun ab jàngalekat bu jigéen buñ bëgg a wax ay jàngalekat yi jigéen la lañuy wax muallimatun taa marbuta bi taaw ta'nis la day wane ne jigéen lépp loo leen gisee mu jeexee taa bu mel nii muy tasaxeer bi ñu koy wax dañ xam ne loolu jigéen la léegi nag kon buñ koy yokk dañuy dem ci aslu baat bi muy muallim ñu yokk fa maatun gis ngeen ñu def alif ba jël taa marbuta bi daanaka def ko taa maftuha muy muallimatun muslimatun ab jullit bu jigéen muslimatun gis ngeen ko ñëw nañ ci alquran yu bari muslimatin mu'minatin xaanitatin taibatin yooyu yëpp jamu muannas salim yaa ngi dégg tilmizatun élève bu jigéen tilmizatun ay élèves yu jigéen kon dañuy yokk alif rek taaba ñi soppi ko maftuha man nga ñëw bu la neexee sax nga ne ci avant dernier taaba la nga dugal fa ab alif rek taaba nekk maftuha muy muallimatun muslimatun dégg nañ wax léegi nag ñu ñëw ci wàllum i'rab bi waxoon naa la jamu muzakkar salim moom ci wàllum dammu ga moom waaw ak nun ga maanaam ca wàllum fatha ga yaag nun waaye nag jamul muannas salim nag moom dafa xaw a niru mufrad parce que moom bu dàmm jotee moom dàmm lay utiliser moo tax mu ne yurfa'u def na dàmm jamul muannas salim bi dammati moom ci dàmm moom nekku fa naan yaa ak nuun ak wala alif nekku fa naan waaw ak nuun wala alif de moom yoonam nekku ci moom dàmm lay utiliser moom il est simple comme mu ne xadarat teew na al muallimatu jàngalekat yi yu jigéen ñi gis nga mais bu doon jàngalekat yu góor la xadaratil muallimuna nga wax gis nga mais faayil li nga xamee dàmm xadarat ñen ñoo teew jàngalekat yi mais faayil bi kii jamu muannas salim moom day respecté moom mu ne naa teg dàmm rek comme ñëpp al muslimatu jullit ñu jigéen ñi zaahibatun ña ngay dem peut-être ilal masajidi naa ci jàkkee gis nga kon al muslimatu moom nangu na damm zaahibatun kon ci wàllum damm moom nangu na damm gi dégg nañ waaye nag ñu ne ci wàllum nasbu nan lay defee moom nag ñu ne yun sabu dee def na nasab jamu muzakkar salim jamul muannas salim bil kasrati ci kasra lu yéeme waaw moom gis nga niyabatan anil fatahati moom fu mu waroon def fataha fa lay defee kasra dégg nañ wax bi jamu muannas salim fa mu waroon def fataha kasra la fay teg gis nga waxoon naa leen ci innal muslimina gi xam nga inna xarfu nasbin la kon muslimina xam nañ ne mansub la wal muslimati lañ fa teg waxuñ wal muslimata de parce que loolu atf la yaa ngi dégg normalement wal muslimati waaye jëlal exemple mu ne ra'aytu gis naa al muallimati jàngalekat yi normalement maf'ul bihi la war a nekk waaye maf'ul bihi lan lañ ci xam mansubun dañ koy fata mais jamu muannas salim moom de danaan wàllu nasbu moom kasra lay utiliser ra'aytul muallimati mais bul wax ra'aytul muallimata non bu du baax mais ra'aytul muallimati kon moom yunsabu bil kasrati niyabatan anil fata waaye bu dee ci wàllum kasra la moom amu ci problème kasra moom nee na yu jarru def na kasra jamu muannas salim bil kasra ci kasra moom maska suuf gi moom comme ci wàllum
jar la moom na adapté masque suuf bi misaal ñi ne maratu romb na bil muallimaati ci jàngalekat yi jigéen ñi gis nga kon moom bu dee wàllum damm la ak wàllum kasra yëpp day nangu moom la utiliser comme mufrad bi waaye moom de fatxa rek mooy problème la paradoxal fa mu war a def fatxa moom kasra la fay def kon loolu lañ indi woon tey ñu jël ci résumé kon si tënk alqaida moo nekk noonu nee na jamal mu annas salim ismu lay doon yeddulu de boo xam day tegtal ala akthara min isnatayni ci lu ëpp ñaar yu jigéen si wàllum jigéen bi ziyaadati ñu yokk si wala ci yokk alif wata ak ta ñu ne léegi nag si wàllu i'raab mu ne yurfa'u def na damm jamal mu annas salim bi dammati ci damm wa yunsabu te ñu nasab ko wa yu jarru kasra ko bil kasrati ci kasra ay dégg moom bu dee wàllum damm la moom bu dee rafaa damm lay utiliser lu masque lonk bi bu dul rafaa kasra loolu rek mooy jàpp mooy tënk bu gàtt bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah ko abonné ko nga abonné incha allah partager aimer vidéo bi waaw jërë ngeen jëf commentaire